bi ak li nga xam ni mooy ay jaaruwaayam ak fi muy jaar dafa xaw a wuteeg yu bari ci li ñuy tuddee wàllu gisaane ndax léeg-léeg nga gis gisaane goo xam ne mën na wax la dëgg nga gis ne lii dëgg la ci tàmbali waaye boo demee ba ca biir rek nga gis ne lam la doon wax dara du ci dëgg. waaw ndax tàmbali bi moom dañ lay wax loo xam ne day yenu maanaa ci sa xel nga ne lii de moom lu wér a wér la waaye boo doxalee tuuti rek quelques mois wala plus tard 1 an waaye nga gis ne loolu ñu doon wax dara du ci dëgg waaye misaan bi moo lay wax loo xam ne bu jamono jam la koy wax da nga naan c'est impossible mënta ne. parce que dafay xool lu profond loo xam ne fond ba waaw loo xam ne daal xel du ko xel-xeli ba mën ko xalaat. xel du ko xalaat. mu ñëw wax la ko nga tëdd guddi xalaat ko guddi xalaat ko bëccëg xalaat ko gauche xalaat ko droite daal dina lii mënta nekk. moo tax amul benn révélation boo xam ne gis nañ ñu taxaw wax ko rek te waxtu wañ ko waxee amul ñu jóg ni kii de moo dàq nàngam. wala waxul dëgg waaye bu ñu gën di dem rek espace ak temps di gën di kii rek misaan bi di gën di feeñ. mu mel ni bi muy wax naan fii ba 2029 président Macky Sall moo ko moom ci baatin mënuñu ñëw jël réew mi ci loxoom te nekkul lu ñuy waxtaanee ak moom moo ko moom ci baatin nañ dem ñaan ko ci njëkk mu maye ko. nañu ko def boo gis nañu ko waxtaanee. waaye bi mu ko waxee tamit mu jaaxal ñenn ñi nga xam ne nee na moom posé wul candidat. 2 mandats la fi war a def du def 3e mandat. te yaakaar naa ne coowal nanu ko def boo gis nanu ko waxtaanee moo fi judduwaat. ci révélation boo xam ne bi ko misaan bi waxee dañ ne dafay layal la mu waxoon. waaye bi ñu doxee tuuti ñu gis ki ñuy wax Pape Mada Ndour génn révélé lu mel noonu nga xam ne wax bu feebaree nopp ya koy dégg war a wér. te xam ne jug ñëw kër maam Cheikh moom du mën a nekk mu ku ñëw seet si ko ñëw kafante xàqataay te fekk na xamante woon ak sëñ maam Cheikh lu yàgg wala toogoo leen ci ay jotaay yoo xam ne miraaran la doon. foofee nag am lu mu wax ja nag bi mu génnee rek laa dar sama gémmiñ waaye nekkul lu ma bett ndax am na lu ma ci xam man. waa ci wàllu woowu yàggoon ko révélé nag fii waxoon ci ay wax yu gën a xóot wax yooyu comme jàll na nag jaratul di dellu siwaat. te ñu dellu si un peu rek. tuuti rek waaye ñu dellu si tuuti. ndaxte nii seetaan mën a xam si maam Cheikh lii kat waxoon na ko tey moo am. waaw kañ ndax boo seetee 2029 ba dama ko indi woon ni ma ko indee damaa jël léppi président Macky Sall. boo jëlee léppi président Macky Sall mooy nañ delluwaat ci date de naissance ba jël date de naissance yi. moom président Macky Sall. jël li ñu war a jël ci moom danaa ko indi nag indi tableau bi. ñu calculer ko ca fee émission ba. loolu danaa la ko mayaat. waaye mu jàpp 1993. ma ne lii am na lu muy symboliser ci dunduk président Macky Sall. waaye nag am na lu ma waxoon loo xam ne nee naa kii di président Macky Sall ay mbiram. kii di première dame bii nga xam ne moo waral coow li ay mbiram. waaye kii di président Bassirou Diomaye Faye son excellence waaye kii di PM seeni mbir lu ma ci waxati nit rek mu war ko takk téere. ndax sunu borom subxanahu wa taala mi dara tawut yu fasilul ayaati li xaw min yaxlamun dafa am lu ma biralal ci seeni mbir ràññeel ma mbóot ya ba mu fes ba ma mën a xam ñoom lay seeni mbir. waaye waxoon naa fii ni yàggul fàtte xaju fi. fàttelu rek moo fi xaj waaye may ki taxawoon wax ni ci jamono dañuy wax président Macky Sall nañ ko saafak nañ ko daggateeg nañu ko nàngam ak nàngam ca ba muy metti élection yi des at réew mi jax fépp di jax kenn bëggatut a dégg turu président Macky Sall lu dul ni danga see teg safaan li ëpp dëkk bi di boy guddi bëccëg xoli di bax ma génn ne leen président Macky Sall kat day falu fii ba jeexal demaat feneen fudul Sénégal faluwaat fa. te booba nit ñi jàppoon nañ ni rek du fi génn wala bu fiy génn ay xel la fiy génnee wala du fi génnee bakkan wala leneen ak leneen.
te booba événement yi fi jaar yépp jaaraat fi ma wax leen ne leen booy bind turam ba ci santam amul tomb nit ku mel noonu dafay naqaree jàpp mystiquement dafay naqaree fexeel ba noppi yàlla sunu borom noppeegul ci président Macky Sall am na benn xalifa bu ko wax ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi lool mooy sëñ bi nga xam ne mooy sëñ Assane Seck gannaaw bu cene ba ne tey leen ndax yàlla noppeegul ci moom dëppoog li ma waxoon ni tamit day nguuru fii ba jeexal demaat feneen nguuru fa ndax dañu ne pexeb yàlla moo gën pexeb nit naxam fa yàllay fexee yàqkat yeggu fa yàllay fexee raw na bët te raw na xel fa muy yokkee nitam ay bañam xandu fa Sëriñ Bay Jaxate ne lu nit rëy rëy cër du yóbbaale cërug nit ku bëggit ba fa te bu yàlla nammee dara ci jaamam du diisoo da ngay xëy gis ko fa moo taxoon ca maanute ca nattu ci maanute wa aximalu wazna bil xisti wala tuxsirool misaana nattu ci maanute te bañ di jeng ba ma nattee it la mu ma jox dama osé taxaw ak sénégalais yëpp publiquement wax leen li nga xam ne misaan bi moom la gis ni day nguuru fii ba jeexal demaat nguuru fa ginnaaw bi 4P yi ñu fal ko fa mu jugewaat la ñu ko fal ca Nations Unies ci ay pal yoo xam ne maanaam pal nañ ko kon loolu mooy li nga xam ne osé woon naa wax ko te ba ma koy wax nag nit ñi taxawoon nañ weddi ko ndax boo déggee léegi wax nga ko si biir wax sëñ Xaadim alxaqu saabitun dëgg rek muy mujj te misaan bi day dëgg ndax 108 la boo ko addadee ndax tey misaan boo koy bind sax boo jëlee miim 40 yaa di 10 racine bi muy zaay bi di 7 alif bi ko xëcc di 1 waaye nuun ba di 50 jël leen seen machine ngeen calculer waaye daf lay jox 108 muy xaq mooy dëgg boo déggee dëgg mooy mujj alxaqu saabitu mooy dëgg di misaan dafay nekk loo xam ne lu mu yàgg-yàgg lu ñu wiiri dañuy mujj jaari ndaari daan ne moo ne de misaan bi waxoon nañ ko ay na yiwén lii ñu doon weddikat mooy nekke lii la woon waaye ñoo comprendre woon nee naa man bu ma waxee fond ba la forme bi di dérouler di jaar di wiiri di dugg góos ak di jadd duwaat waaye fa ñuy mujj rek mooy daliwaat ca la nga xam ne moom la misaan bi waxoon c'est cool ma ni nag nguur gi ca azaliya ndax bu leen fàtte ni misaan bi dafay topp nit ba mu juddoogul ba mu juddoo ma yem foofu ndax bañ lu romb nit nëbb na ma date de naissance am ba tàyyi ma ne ko bis sàngam ca waxtu sàngam ci heure sàngam nga juddu grâce à misaan bi bëri na lu ñuy nëbb doon nëbb lool ci càcc wala ci ay mbir wala ci ay fexe misaan bi ñëw déroulé wax leen lépp waaye misaan bi day topp lépp di topp ndax misaan bi dafa mën loolu ndax du yëfi doomu aadama mbiru sunu borom la tey loo gis nag yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko amal waaye it mu ne nguur gi kii nga xam ne tey moom lañ dégg kàddoom di Marème Faye Sall moom la waroon a doon moo ko waroon a doon waaye li muy jigéen a tax ñu jël nomination ba jox ko borom këram bii di président Macky Sall. loolu laa waxoon. waaw loolu waxoon nga ko. am nay vidéo ne leen nag moo tax te it boo xoolee tamit boo jëlee lépp président Macky Sall 1993 la lay jox naissance am ak lépp. waaw 1993 la lay jox. ca laa waxee woon ñu dolli ci 11 ba ñu dolliwaat ci 18 mu dem ci 2011 ci la tàqee nag borom baatin yépp gis ne kii mulkiya bi ma nga ca moom. kuy xool ci baatin gis président Macky Sall ruu yëpp ak xel yëpp yàlla sunu borom tàggat ko ñu jublu président Macky Sall ca jamono yooyee waaye sëñ Xaadim yàlla sunu borom dogal jamono jooju ñu dëgmal président Macky Sall waaye boo jëlaatee 18 di xayyu di xool ba xam jeexal na ci mystiquement wala jeexal na ci mbiru pal ak nomination ak ay yokkute da nga cay boo ca dolliwaatee 18 bi rek mu wax waaye 18 boobu di xayyu mu dem 2029 ca laa taxee woon man ci sama jàngat ne fii ba 2029 moom nguur gi nañu ko def boo gis nañu ko waxtaane nañu dem ba ca moom waxtaan ak moom mu yëkkati yëfi jox ko ki fiy nekk faw dafay maroog moom ki fiy nekk faw dafay jiboog moom waaye ki fiy nekk faw dana ko déglu mais loxam dana ko ci dugal mu jëm ci wàllu yiw bu ko defee bu ñu làmbee mën a daj maay ki taxawoon wax leen ne leen bés bu ngeen ko forcé ba jëlee ko fi
mën na waral ki koy wóotu réew mi danaan kàkk ca moom lu mu laal échec la koy jural lu mu laal échec la koy jural ba balaa mat at boo moytuwul dinañ dem jëli ko ñëw ne ko baal ñu dañoo juum wala dinañ ko tudd ndax ku ne xam na ni président Macky Sall wane na ginnaaw du chef de l'opposition kan la mooy Amadou Ba waaye tey mën nga ni mel na ni li ñu naan absent pili présent mooy ki nga xam ne mooy président Macky Sall ndax tey mel na ni rek mooy adversaire u gars yi te wane woon na ginnaaw demoon na toog jàpp ñàmburam mais force parce que li ko waral mooy boo déggee ma naan yàlla jabbaaru la boo xam ne bu la bëmaxee fu ko neex ngay dal loolu sëñ Xaadim dolli na ci